jaa ngeen jëf yéen a ngi ànd ak seen émission Ndiolor ngir jàngataat xew-xew yi nga xam ni amoon na ci Sénégal bu ci gën a fés mooy déguerpissement yi ñu entamé sabab njiital gouvernement bi Ousmane Sonko woolu ca primature ñi nga xam ñëpp ñoom la concerné ci teewaayu ministre de l'intérieur am na ay précisions de taille ak ay recommandations yu bàyyi ko ci premier ministre Ousmane Sonko. li mu wax yépp te di leen féliciter it ndax. patriotisme mi ngi commencé chaque jour ma wax na ko patriotisme mi ngi commencé sa kër donc li mu wax yëpp ci constat d'accord naa ci waaye monsieur Bocoum ñaar mooy problème bi bu njëkk mooy problème mu timing gis nga loo gis dafa am nu ñu koy régler am na régime buy doog a egsi parce que lii nit ñaa ngi koy dund depuis des années xanaa kay dinañ may tuuti régime buy doog a egsi mu cadré li muy def proposer des solutions commencer dérouler. ñenn ñi ne way waxuñu ñu woon lii war nañ ñu et cetera déedéet c'est-à-dire suñu gouvernement du subir benn pression wala benn chantage ñëpp la njaboote te dina leen njaboote teg ko ci yërmande mais yërmande dàqantewul nag ak fermeté. kon quelquefois pour le bien des gens et pour le bien collectif di nga dëgëral waree. mais dañ nekk ci réew moo xam ne rapport bi am diggante bi daan am bokk diggante état ak nit ñi mooy toujours rapport de pression la de chantage de menace bu état bi deful lii ñun lii wala état bi war nañu wala dootuñu ko woteel wala wotewuñu ko woon ngir lii déedéet ñun nekkuñu ci dynamique bu ñu yeggee ci cappaandaw sénégalais bu ne dina xool est-ce que résultat ñëw na wala ñëwul mu xool nu muy tànnee ci base boobu moo tax autant duñu nangu ay riverains di régler seen bopp autant it commerçant mënul ne sama njëriñu bopp rek laa xool ba tax dañ ma war a bàyyi parce que ndaw laa dama war a liggéey suñu deful lii dañuy dem agressé ji wala dañuy dem déedéet bëgg a liggéey du tax nga lor keneen loolu tam mënul ne et y a un juste équilibre à trouver entre tout ça te instruction yi ñu joxe nag fépp la ci marché yépp ci Sénégal ci fépp la mooy tali bu ñu defar nag boo goudronné ko defaral koy trottoir mënuñu nangu nit ñëw bloqué tali boobu ba oto mënatu faa jaar kooku moom duñ ko nangul kenn parce que loraange weesuwut loolu dërëm bi ma war a am warul tax ñu bloqué benn tali carrément ba oto mënatu faa jaar kooku du bokk ci tolérance bi bu weesoo loolu nag yaa ca des la ñuy ñaan ñépp muy riverains yi muy commerçant yi mooy ñu muñalante tuuti kon ay mesures d'accompagnement en attendant les mesures structurelles yi nga xam ne ñu ngi terminer togg gi te dinañ ko lancer ci fan yu néew di ci woo ñépp nag ñu jàpp ci. jamono yi Ousmane Sonko di daje ak marchand ambulant yi ak collectivité territoriale ngir trouver solution ci nu ñu mën a jubbantee jafe-jafe yi ci am Thierno Bocoum ma ngay def conférence de presse moom di attaquer Ousmane Sonko. li nga xamante ne moo am mooy déclaration de politique générale bu ñu bëgg a boole ak mbirum assemblée nationale bokkul amul benn relation bokkul pourquoi assemblée nationale. règlement intérieur assemblée nationale su amee problème mbirum député yi la député yi ñoo war a gérer loolu seeni mbir la mbirum déclaration de politique générale constitution moo ko consacré en son article 55 te bu leen yem rek si ne article 55 bu constitution bi la constitution daf ko ne yow suñ la nommé da ngay dem defi déclaration de politique générale devant l'Assemblée nationale c'est une exigence constitutionnelle kooku deful lu ko constitution wax mu dem di xool lu xew Assemblée nationale naan dafay joxe ay ordre xoolu lu ko constitution wax mu dem di yurndu la moo xam xew Assemblée nationale loo xam ne yoonam nekku si moo tax bu ñu jaawale dafa am déclaration de politique générale bu nga xamante ne constitution moo ko teg mu am loo xamante ne règlement intérieur assemblée nationale moo koy gérer donc su ko neexee mu def ko ci 3 mois yi
su ko neexul mu bañ ko def ci 3 mois yi. waaye taxaw ne da ngay joxe ultimatum. c'est extrêmement grave. Constitution dafa wax tout mandat impératif est nul moo tax gis nga ultimatum bii su ko député yi nangu mérité na ñun ñëpp ñu dem jëlee leen assemblée nationale parce que su boobaa xamuñu seen rôle le premier ministre n'a pas d'injonction à donner aux députés. waxu Thierno Bocoum taxul mu am doole loolu wala impact ndax waa Colobane ak marchand ambulant yi ñu ngi waxtaan ak premier ministre lépp lu mën a indi solution ngir kat mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ni moom la marchand ambulant yi di jànkuwanteel fii ci Dakar ak itam ñi dëkkandoo ak ñoom li mu mën a indi ci ay jafe-jafe am na ay proposition yu bëri yoo xam ni dooteeku na ci seen rencontre bi ñu amaloon ni ki démb. 2004 lu mel ni am na ba mu am sax confrontation 2006 lu mel ni am na njeexital gi préfecture la mujjee ñu waxtaan ci ba déggoo 2009 ñu xeex ci ba portante ci plainte ba ay menaces de mort am ci ñu dellu siwaat ci jàmm su li amaatee day mën ne terreau bi mi ngi fa ba tey te il faut que ñu waxtaanee ko mu jeex benn yoon. daanaka sax bi nga waxee yow dangaa wax ci ndax danga ne problème bi du Colobane kese ñii Colobane am lem Colobane moo am Asalem moo am Castor moo am Kaolack moo am un peu partout Sénégal problème bi mooy marché sénégalais yi depuis l'indépendance ba léegi ni marché yi meloon noonu la mel dafa laaj ñu toog ñu defaraat ko defoon nañ fi benn réunion interministérielle en 2018 bi marché Petersen lakkee ñu ne woon dañuy wax ñu teg agence modernisation de marché muy Promosem mais agence boobu bi nga tegee agence boobu demul. Mais c'est la première fois que je vois un maire qui n'est pas destinataire d'une circulaire mu naan ministre de l'intérieur moo ma sant ministre de l'intérieur du sant maire dara dafa am li ñuy wax te pouvoir déconcentré ak pouvoir décentralisé ma circulaire s'adressait aux autorités administratives. Est-ce qu'il y a eu des problèmes à Rufisque? Il n'y a pas eu beaucoup de problèmes à Rufisque. Le truc, il était bien encadré. Je pense que vous avez d'autres problèmes à Colobane, tout le monde s'est engouffré dedans et c'est pas très bien. ci wàllu kaaraange la ñuy des ak la xewoon ci Grand Yoff waa ji Dof Ndeye ni woon dafa toj weeru otoom di sàcc ci otoom tax mu jamat koy paaka ñu koy filmer dàng jëf ji daa ëpp tey ñaaw Zarko doomu Grand Yoff la li conseil ba muy jox Dof Ndeye mooy mu dellu soit akum xelam ndax di doxantoo paaka ak di jam nit di ko tiitaroo daanaka doon na lu mën a ñàkk mën nañu fexe am beneen solution bu bokkut ak agression bu doy waar boobu la. prendre nga na gars yi wax ak moom rek man moom d'ailleurs maay wax ak moom naan pour mu arrêter donc na gars yi wax ak moom rek pour mu arrêter lii xam ne amul njëriñ te gars yi ñu ngi wax ak moom te gëm naa ne dina ko arrêter parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk la jeunesse te doomu Grand Yoff yëpp benn lañu amuñu ku mu neex nga faral ku la neex ku mu neex nga ànd ak ku la neex c'est ça amul kii munoo sàqal nit ku muy faral munoo sàqal nit ku muy àndal ku ci nekk ak ki nekk sa xol loolu kenn munu ci dara bu ci man mboog du ma ko tere kenn mais man Zarko am naa droit ma ni sama koñ kenn du ko taal ku bëgg taal nga dem taal sa koñ sa buntu kër wala aw ma ci droit c'est tout simplement ça parce que boobu taalee sama yaay ak sama papa ngay sonal demal yow sa buntu kër nga taal sa buntu kër ñu dóor la foofu indi ay lacrymogène nga sonal sa yaay ak seen papa man dama bëgg sama yaay ak sama papa ñu ne ci jàmm man loolu laa bëgg parce que ñaanuma yàlla léegi ñu génn àdduna comme que paa bi dem na mère bee fi des comprendre nga man ci foofu laa waxee mais pas que ni dañ ma jox xaalis pour ma dem ne bu leen taal wala non yow taala ba suba nga xool ndax man maa fay ñëw lijjanti la taala ba sonn nga xool ndax man dinañ ma gis. ànd ak doomu président de la république dafa tax nga am droit lu la neex def lu la neex wax ba tey ñu gis Dof Ndeye ba tey ñu ngi ci mbiru Dof Ndeye. ah mais loolu da nga koy dem nga laaj. ñëpp dañ ne parce que doomu moom dafa juum non doomu président bi. ban impact la mën a def ci président. non loolu xam nga gars yi xam nga mooy li ñuy wax rek ñi nga xamante ni maa ngi sama kër si kaw ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Sonko loolu daf leen neexul moo tax ñu catégoriser ko noonu mais ñi nga xamante ne ànd ñoo ak Sonko ñoom du ñu ne kii nii li muy def nii c'est normal c'est comprendre parce que xam nañ lu muy def du yoon mais ñoom bu ñu ne que Dof xaritu Amadou Sall rek moo tax muy def lii déedéet dëkk bi dafa am yoon de
xaritu Macky Sall sax boo ko nekkee lii nii waru la waxuma laa nga nekk xaritu doomu Macky te xarit bi sax da nga koy dégg nii rek mais loolu warul mën a tax sax ma la su maay kenn di moom muy génnee ay jaasi wala ay paaka nii si kaw nit ñi amul njëriñ sa waay ngay gaañ booy amul njëriñ mun na nekk erreur tamit mais amul njëriñ man dépassé naa loolu saay ay xeex naan da ngay génnee paaka ay ni pour nit ñi pour waa Grand pour lan yow tamit loolu xel nanguwu ko sax man moom ànduma ci loolu moom wax dëgg yàlla non du ma ci mus a ànd du ma ci mus a d'accord non yow looy wax ni saay man même bu ma nekkoon xaritu Macky Sall sax wala xaritu Amadou bi muy wax sax man du ma defal loolu nit non du ma ko def xalaat du ma ko sax mais yow say rax yi ngay toogal nga leen di jam ak gor amul njëriñ sa waay nañ waxante dëgg amul njëriñ ñun yoruñu esprit boobu sax man yàlla dimbal na ma bi ma nekkee Zarko ba léegi musuma jam nit billaay wallaay musuma jam nit man ay loxo rek. lan moo mën a doon li am comme coowal politique Sénégal ak Ousmane Sonko war na dem assemblée nationale ak warut a dem assemblée nationale député yi nekk ci coalition bi ëpp doole muy waa Benno Bokk Yaakaar li am ni jafe-jafe yépp ñoo ko indi ndax ñoom ñoo woote ci géew boo xam ne fecce wuñu fa ndax dañu foog ni xëy na dañuy des ci bopp réewu Sénégal constitution bi naam dëgg la am na lu mu sas premier ministre wante itam noonu la uufaale règlement intérieur assemblée nationale ba tax na mun naa doon luy protéger itam Ousmane Sonko. Oumar Seck Ndiaye taskatu xibaar la mu jàpp mooy benn responsable la am mooy waa majorité bi tudd Benno Bokk Yaakaar. entre déclaration de politique générale ak motion de censure. dañ koy immédiatement il y a benn parallèle. Voilà, liaison rapidement et je ne vois pas la nécessité parce que aussi mauvaise compréhension là. Oui. Parce que la finalité de la déclaration de politique générale c'est pas la motion de censure. Loolu mun na am benn incidence. bu ci am mais il y a pas de cause à effet direct. Et puis souvent laaj na ñu remettre dans le contexte surtout en tant que juriste. soo xoolee tous les régimes yi fi am régime mu Abdou Diouf am na motion de censure bu ñu déposé Djiboka moo ko déposé woon fekk Djiboka gànnaay woon génne parti bi dem élection am ay députés yoo xaw a takku ñëw présenter motion de censure premier ministre Loum bi fi Abdou Diouf jógee kan moo toog président Abdoulaye Wade. Président Abdoulaye Wade ak Mame Madior Boye. waaw Mame Madior Boye amoon na Tine député jël Moussa Tine defoon na motion de censure sur les bons impayés à l'époque dañ koy faral di fàtte loolu moo doon motif bi. su fi kii jógee après kan moo fi ñëw. président Macky Sall. même avant président Macky Sall la. ak Abdou Mbaye. waaw Abdou Mbaye bi mu njëkkee ñëw. la ma doon objet motion de censure bi mooy dañ ne. Thiat mooy dafa doon blanchiment d'argent pour Hissène Habré. si benn banque bu mu nekkoon. c'est vrai moom lan la tontu woon mu ne dañ koy bëgg def motion de censure parce que liñ nar a rëbb. loolu nekkoon réponse ñi luubal. moo tax ñu bëgg créer boobu agitation. après soo xoolee donc Macky Sall bi mu ñëwee récemment rek. après Abdou Mbaye gis nañu Amadou Ba. ci kaddu yi Oumar Seck Ndiaye yooyu la ñuy ndax keppe seen émission Ndiol namoon nañu leen lool amoon nañu mbégte itam di leen ko présenté partagé leen suñu ay vidéo te abonné suñu chaîne mooy tax ngay doon kii jëkk a jotaat beneen vidéo bi ñuy dugalaat jaa ngeen jëf ci des bi ngeen des di ànd ak suñu programme.